بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. مواهب النافع في مدائح الشافع. بسم الله الرحمن الرحيم. عليه صلى رب أجل ففاق كل في الأتقياء. عليه سلم والأمر فاخم والأجر ذم في الأذكياء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضوان الله تعالى الأكبر عن العبد الخديم وعن جميع أولياء الله المقربين. مانغي تامبالي سماي كادو ci turu sun borom di sant yàlla mi borom mbindeef yi tey julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci yàlla yónni ci mbindeef yi kooku mooy sunu sang Muhammad te mooy al amin. julli googu nalaw ba ci añu ñam ak i saxaabaam mboolem seen di ñaan ngërëmal yàlla li gën a màgg yàlla na dotti ko sotti ko ci kaw jaamub yàlla bi tey liggéey yaakoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy Cheikhul Khadim ak mboolem mu liw yàlla yi. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu keppaangoog salaatu ala nabi nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nu am mbégte fas yéene ànd ak yéen ci genn salaatu goo xam ne ni mi ngi ci téere bi ñuy wax mawaahibu naafi fii madaihi saafi. téere boobu nga xam ne téere bu neex la. téere la bopp sëñ bi nga ko tàmbale ci indi salaatul fatihi bi mu ne allahuma nag mu dugal ci turu yàlla wi di akramu soog ne salli ala sayidina muhammadin alfatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siraatika almustaqim wa ala alihi xaq qadri miqdaari azim. ñaan am daax yii tagg yii di xëcc di bijj jëme ci gëm yàlla gu mat sëkk lislaam gu mat sëkk ihsaan gu mat sëkk, waaye tagg yii di mawaahibu naafi di bijj di xëcc jëme ci bonheur bu sax texe gu sax, waaye di bégloo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom mawaahibu naafi fuñ koy jàngee fuñ koy bindee fuñ koy xoolee. sëñ bi ñaan loola ne abadan amin ya rabbal alamin. waaye ñaan yàlla def ko mu bokk ca la nga xam ne bu ajjanaa ca ajjana ja nga xam ne moom lañ dëxal ñu ragal yàlla mu bokk moom mawaahibu naafi bokk ca la nga xam ne hurul ayni ak wildaani yi dañ koy jàng di ko way. waaye wacc xalha min ahabi shukri ilayka wa ilayhi alayhi salaatu wasalaam. maa ngi lay ñaan yow sunu borom nga def tagg yii di mawaahibu naafi mu bokk ci cant yi nga gën a sopp yow yàlla, delloo njukkal yi nga gën a sopp, delloo njukkal yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a sopp. waaye gis nga ci tarjumaan ji mujj moom itam sëriñ bi ne maa ngi ñaan ci jëmmi yàlla ji aji tedd ji tey aji kawe yow sunu borom nga julli sëlmal barkeel sunu sang Muhammad ak i ñoñam ak i saxaabaam, waaye na nga ko bégal ci way wi waxtu wu ne saa su ne na nga ci bégal yonent bi ba faw. kon mawaahibu naafi day bégloo yonent bi waxtu wu ne saa su ne jamono ju ne. waaye nag ki way mawaahibu naafi na nga ko may sa ngërëm yow yàlla li gën a màgg ci xaraf wu ci ne. xaraf wu ci ne ci mawaahibu naafi sëñ Tuubaa ñaan na ci am ci ngërëmal yàlla li gën a màgg. waaye nag wahab li kulli man yaqra'uha saadata daarini amin ya rabbal alamin. na nga may nag yow yàlla képp kuy jàng xasida gi di mawaahibu naafi na nga ko may taxe ñaari kër yi yow yàlla nga nangu ñaan. salaatu gañ cee waxtaan nag mooy alayhi salla rabbun ajalla fa faaqa kulla fil atqiyaai. عليه صلى رب أجل ففاق كل في الأتقياء. عليه سلم والأمر فاخم والأجر ذم في الأذكياء. mooy téeméeri bayit ak fanweer ak ñeent 134e bayit mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla nga julli ci moom yow yàlla yow buur bi gën a màgg na nga julli ci yonent bi sallallahu moom yonent bi kawe na ñëpp mboolem ñu ragal yàlla ñëpp raw kawe na leen. ba ca toppaat mu def sëlmal ci moom ne alayhi sallam wal amra faxam wal ajra azam fil asfiya yi mooy 135e bayit bi. gis nga alayhi salla rabbun ajalla fa faaxa kulla fil atqiya yi soo ko adadee valeur numéro gam dala jox 1399 junni ak ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent junni ak ñeent téeméer bu manqué benn
loolu nag secret la mbóot la ci wàllu numérologie ndax 1399 di valeur numérique salaatu gi di valeur numérique baydu yi moo jàpp juróomi tur yi Muhammad 99 Ababakar 226 Omar 310 Ousmane 661 Aliyu 110 soo boolee 92 plus 226 plus 310 plus 661 plus 110 mu jox la 1399 tolloog alayhi salla rabbun ajalla fa faaxa kulla fil atqiyaay ëppul yeesul te la ca gën a yéeme kat mooy xasidi gii di mawaahibu naafi sëñ bi da cay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama waaye nag bi mu agsee ci alayhi salla rabbun ajalla fa faaxa kulla fil atqiyaay nag la ca dugal nag Ababacar Omar Ousmane Aliyu moo tax bi mu ne alayhi sallam wal amra faqam wal ajra azam fil askiyaay mu ne alal xatiqi baabi tariqi axil wusuuqi kullu ridaayi al atiq mooy Ababacar Sadiq moom la ñu goreel ci sawaram mooy buntub yoon wi axil wusuuqi kullu ridaayi ngërëmal yàlla yëpp yàlla nekk ci Ababacar kon gis nga nam indee bayit wi wala numéro gam tolloog Muhammad Ababacar Omar Ousmane Aliyu mu indi seen tur rek loolu dafa uslub boobu dafa neex dafa am cohérence salaatu gi ak li topp ci moom dañoo dugalante moo tax ba mu jëlee Ababacar mu ne alal wasiiri sayfil basiiri ridal xadiri mujurul xadaayi muy Seydina Omar mi nga xam ne mooy alwasiir mooy jaasi yonent bi aji bigle ngërëmal yàlla mi aji am kattan yàlla nekk ci moom yàlla mi nga xam ne mooy dogal mbir yi mu jeex mu indi Seydina Ousmane ne ala diyaay aqil xayaay xayru daay mintil baqaay addiyaay mooy Seydina Ousmane mooy borom ñaari leer yi moo denc ñaari doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki amoon kersa ba malaaka di ko rus ngërëmal yàlla li gën yàlla nekk ci moom yàlla mi aji des mu ne alal xaribi mooy Seydina Aliyu mooy mbokkum yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ndax seen ñaari baay ñoo bokk benn baay mooy ab goroom moo denc doomam laysil urubi mooy gayndeg xeex yi rijal mujj bi ngërëmal yàlla mi aji wuyu yàlla nekk ci moom maxatiqa yi kon gis nga alayhi sallam wal amra fa xam alayhi sallam alayhi salla rabbun ajalla fa faaxa kulla fil atqiya yi mi ngi noonu 1399 la moo tax bi loolu weesoo rek alayhi sallam ñëw rek sëñ bi indi ci Ababacar Omar Ousmane Ali mu indi ci seen dàkkantal waaye ba tey sax al atiq ala al atiq muy Ababacar ala al wasir muy Seydina Omar ala al diyaay muy Seydina Ousmane ala al xaribi muy Seydina Aliyu boo jëlee baatub al atiq al wasir ak ad diya ak al xarib da lay jox 1341 boo ci yokkee turu yàlla wi di mu hiite mooy 58 mu jox la ba tey 1399 di valeur numérique alayhi salla rabbun ajala fa faaxa kulla fil atqiyaai allahu akbar kon gis nga noonu la mbir mi yéemee kon nekk bayit woowu salaatu googu valeur numéro ga mooy 1399 di Muhammad Ababacar Omar Ousmane waaye alayhi sallam ba tey sëñ bi defaat na ci loolu wal amra fa xam wal ajra azam fil askiya yi bayit woowu boo ko adadee sëlmal googu da lay jox 3488 ñetti junni ñeenti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett soo ko xoolee loolu ñaari Muhammad Ababacar Omar Ousmane Aliyu 1399 deux fois la plus 690 di hasbunallahu wa nihmal wakiilu kon ñaari lu bayit bi dafa dox ci ñaari 1399 ba noppi nag nga yokk ci 690 di hasbunallahu wa nihmal wakil soo ko addee ci tariqu algarbu bañ ko adat ci tariqu asarqu bi nga xam ne day nekk 450 kon gis nga ba tey foofu sëñ bi indi na fa ñaari yoon 1399 di Muhammad Ababacar Omar Ousmane Aliyu moo tax ñaari bayit yi te mooy alayhi salla rabbun ajalla fa faaxa kulla fil atqiyaay alayhi sallam wal amra faqam wal ajra azam fil askiyaay boo leen boole da lay jox 3488 plus 1399 da lay jox 4887 4887 égal ñetti Muhammad Ababacar Omar Ousmane Aliyu
1399 fois 3 plus 690 hasbunallahu wa ni'mal wakiilu waaye sëñ bi moo jekku way sëñ bi moo jekku arab gis nga ci valeur numérique mu indi ci tur yooyu Muhammad Ababacar Omar Ousmane Ali ba noppi rek tudd seen tur nag alal xatiqi alal wasiiri alal diyaay alal xalibi seen dakkantal yi li ma bëgg a wax rek mooy neexaay ba fa nekk ak rafetaay ba mooy salaatu gi valeur numéro am tolloog 1399 ba noppi sëñ bi nag loola tolloog Muhammad Ababacar Omar Ousmane Aliou waaye ba mu jeexalee salaatu gi rek mu dugg nag ci mi ngi woon ci Muhammad tàmbali xasida yi dugg ci Ababacar Omar Ousmane Ali loolu mooy rafetaay bi loolu mooy neexaay bi loolu mooy gànjaro gi loolu mooy jekku arab bi loolu mooy jekku numérologie nga boole ñaari salaatu yi nga boole ñaari bayit yi muy salaatu gi ak taslim gi mu jox la 4887 di ñetti 1399 te wax naa la 1399 mooy Muhammad Ababacar Omar Ousmane Aliou ba noppi yokku ci nag hasbunallahu wa ni'mal wakiilu dellu ci yàlla wéeru ci yàlla dayloo yàlla allahu akbar moo tax Mawaahibu Naafi xasida gu doy waar la xasida gu yéeme le secret laa ilaha illa allah te mooy baat bi gën ci baat yi sëñ Tuubaa wax na ko képp lu waaye di sikkar baatub laa ilaha illa Muhammadu rasulullah moo ca gën te képp ku koy sikkar teewlu maanaa bi da nga tonewu te doo dajeg nax mbootum loolu nag moo nekk ci Mawaahibu Naafi fi ma daxi saafi kon sama salaatu tey mi ngi noonu alayhi salla rabbun ajalla fa faaxa kulla fil atqiyaay alayhi sallam wal amra faxam wal ajra azam fil askiyaay mi ngi noonu kum neex di ko sikkar ci limub 1399 wala nga di ko sikkar limub 92 wala nga di ko sikkar limub 66 wala nga di ko sikkar limub 4887 kon yàlla nañu yàlla fayal Cheikhul Khadim yàlla na mbootum xasidi yi nekk ci sunu dënn nekk ci sunu yaram mboolem ni Cheikhul Khadim diggee ci xasidi yépp yàlla nañ ci jot te yàlla fayal ñu ko te waxtu wu ne saa su ne jamono ju ne nokk gu ne ak morom ja nañu yàlla dolli ak cofeel ak bëgg ak xam ci Sëriñ Tuubaa wa ma dalika ala llahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh salli wa sallim ala almutammim wa kulli yaasin bil intihaa'i